taxawaay bi nga taxaw ne ak li nga yàgg fi yëpp dañoo engagé rek. li yëpp ci engagement rek la ngir kan macha allah. Sonko rek Sonko rek. gis 2024 inshallah. Sonko ci kaw ci kanam. Sonko mooy suñu lépp Sonko moo ñu ko jaral. waaw waaw. kenn feeñu de naaj bi tàng yëguñu naaj bi sax. voilà dégg ngeen ko actuellement d' abord li nga xam ne mooy message yi nga xam ne moom la ñuy lancé que ne d' ailleurs d' abord kenn fayu leen. kon loolu boo ko déggee message la boo xam ne mooy kon am na yeneen parti yoo xamante ne nii pour ñu mën a am doomu aadama yi il faut ñu fay leen waaye tey boo xoolee fii ay sage rek nga fi fekk maanaam ay mag ñi nga xamante ne nii dañoo bàyyi seen yitte bàyyi lépp daal di ñëw ngir fas yéene def li nga xamante ne nii moom mooy marche pacifique bi boo leen xoolee gis ngeen ko fii gisaguñu fi xale. léegi day ëlbati di may xeexal lan la bëgg léegi dafay ëlbati di may xeexal te man maa ko kon 2012 gis nga sama baaraam bi tax na ba ñu yàq ko ndax moom léegi nag génn naa ci moom da jàpp ni xaaral ma génn naa ci moom aw ma lu may wax ak moom dañu abal ci nii wala ci naa 2024 bu neexee yàlla xaw ma kuy doonaat président waaye du Macky Sall day wàcc ci nii wala ci naa mu abal ñu loolu kese la yaa may dégg bu baax ni ma la wax dama bëgg kàddu bu may wax ni Macky Sall da ko jot Macky Sall da jot wax ji àggale ma ko ci moom nekk ñun ñëpp ànd nañ ci moom ànd nañu ci moom léegi nañu abal loolu kese jeex na jarul forcé ñu koy gëmloo ñëpp ñoom ñëpp amul dara lu ñuy kii nañu dimbale Macky Sall ci politique Macky Sall nañ ko dimbale ci politique dimbale ñu ko ci dara leneen lañ koy dimbale waaye du ak Macky Sall Ousmane Sonko lan la leen def defal leen dara ñoom ku ci toog ci tabu ci plateau lu muy wax mooy maanaam Sonko Adji Sarr mais nag dañuy indi politique ci mag ci Sonko loolu la ñuy def ci moom loolu kese waaw. kontaan nañu Moustapha di sant di la gërëm nga ñëw di na fekkee suñu marché Pastef kon nag li ñuy wax tey si wàllu Ousmane Sonko tey gis nga gars yi ñuy def tey loo moom sax jàng bi dañ ko tere loo xamante ne musul am Sénégal musul am ci Afrique sax ko maanaam lu ñuy def Sonko ko tuburanke ko def lu nekk ko tuumal ko wax lu nekk affaire Mame Madiang kese dañu dafa mel ni Sonko moom moo commencé di wax mbir mi Sonko moom moo dernier di wax mbir mi moom mu tànnul kenn mu tànn Sonko kese te moom Mame Madiang am na beneen wax bu wax Sonko bu waxoon Sonko moo am doom Tunisie xaw ma Maroc xaw ma Tunisie mais loolu tamit diffamation la dafa fekk mais Mame Madiang xoolal dafa def ba pare fu mu toll nii xam naa dafa bëgg a daw mais kenn du daw fii dinañ ko assumer Sonko kenn du ko tere ngir affaire Mame Madiang du ko tere mu nekk candidat Sonko mooy seen candidat tey mooy seen candidat ëllëg sama gars yi ñu ngi nii ñoo taxaw nii ñu yëpp waa Pastef bi sama gars yi lañu ñu ngi nii ñoom ñoo nekk nii waaw ñu toll nii ñun suñu avenir xale yi la suñu avenir doom la ñu bëgg mooy maanaam Sonko lu mu incarné bu question jëmm Sonko la ñu bëgg Sonko lu mu incarné Sénégal loolu la ñuy bëgg maanaam lan la mooy par exemple liggéey bu mu indi maanaam projet bi la ñu incarné Sonko mais à part projet bi du leneen lañ ko incarné maanaam projet bi pour ñun les jeunes paa yi pare nañu temps Abdou Diouf Abdoulaye Wade Senghor boobu passé na léegi fu mu toll nii révoluer maanaam gars yi dañoo yeew léegi am ñëpp a yeew Sonko si kaw si kanam rek kenn du ko tere 2024 kenn du ko tere bu waaw. président am président da jox la ñaari mandat nga pare nga ne doo dem kon da ngay def loolu benn la ñaar démocratie la jëm tërël te ñun ay mag yu jëm la kenn du ko xamal kenn du tànn suñu candidat waaw kenn du tànn suñu candidat te Sénégal démocratie la démocratie la nga xam ne ci la ñu des Macky Sall bokkoo léegi merci beaucoup voilà xam naa ne fi mu toll nii comme ni ñu ko waxee rek gars yëpp ñu ngi ci préparation fas yéene def li nga xam ne moom moo di départ kii nag ñu fas yéene koo laaj rek tey lan moo doon seen teewaay fii ak tey lan mooy taxawaay bi. waaw salaamaaleykum ñu ngi siyaare ñëpp parce que jàpp naa ne ñu fi teew ñëpp ay responsable lañ seen liggéey lañ bàyyi ñoom maanaam daa fekk ne maanaam
bu maanaam yooyu mbum ak njaam dañ nekk saa yu toll nii ndax Macky Sall dafa yore réew mi yorin boo xamante ni dafa mel ni ku yor këram daal dama bu yor réew mel ni ku yor sa kër loolu ak yor réew daa yemul sa kër ak am réew yomuñ quoi léegi ñu nag dañoo pare ngir lépp jeex maanaam ndax nax yi ñuy nax ñi toujours lu ñuy nax gars yi di ci ànd ñu jël suñu xaalis di ko yàq maanaam lépp lu jënd ci réew mi ñu jàpp ñoom rek ñoo ko war a yor loolu lépp lañ bëgg mu jóge fi di fal ay directeur général yoo xamante ni intérêt bi kese moo tax mu leen di fal maanaam ñuy jël suñu alal di ko sàcc ñëpp teg ci seen bët même nga nekk directeur général sax da ngay nekk milliardaire ci gouvernement Macky Sall rek la am même nga nekk directeur général da ngay nekk milliardaire boo nekkee ministre moom ay këri xaalis ngay yor léegi loolu nag lañ bëgg mu nag réew mi ñëpp bokk ci yem maanaam indi yëpp bokk ci yem daal maanaam réew mi bañ am xaaj ak seen alal bi ñu koy jaarale ni mu war a jaar pour exprimer nos mécontentements. Voilà, donc je pense que nous sommes tous responsables. Faisons notre marche correctement. Nous gagnons pogné, nous gagnons main, ne touchons à rien, ne cachons rien. Ouais. Voilà, merci beaucoup. Merci. Voilà, comme niñ leen ko waxee. Voilà. nee na arrière ndax ñi mën a jël nee na ñoom Voilà, vous êtes en direct sur Goudomp TV Info depuis Goudomp tey nag ñu fas yéene ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy le département de Goudomp ñu fas yéene def marche pacifique ngir wane lépp li nga xamante ni rek mooy caaxaan ci nga xamante ne nii tey moom la ñuy gis gouvernement actuel bi koy doxale moo tax tey nag ñu fas yéene marche wane seen naqar wane ne maanaam li nga xamante ne nii moom la état bi di doxalee nekkuñu ci dëgg nekkuñu ci yoon te dañu bëgg ñu arrêté ko pourquoi parce que dañ ko war a arrêté ndax li nga xamante ne nii gis nga ko waaw li njëkk mooy non au troisième mandat am na pancarte yi nga xam ne dañ fa bind Macky Sall dictateur gis ngeen ko. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. ñaari kàddu moom la ñu gën a dégg fii muy Macky Sall dictateur justice corrompue troisième mandat du fi am. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Troisième mandat du fi am. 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 Macky Sall oto bi yàq na seen kii de. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Troisième mandat du fi am. Troisième mandat du fi am. Troisième mandat du fi am. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur.
Troisième mandat du fi am. Sale dictateur. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Troisième mandat du fi am. Troisième mandat du fi am. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Troisième mandat du fi am. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Troisième mandat du fi am. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Troisième mandat du fi am. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Libérez les otages. Libérez les otages. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompue. Justice corrompue. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Justice corrompue. Justice corrompue. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Justice corrompue. Justice corrompue. Libérez les otages. Libérez les otages. Gars, est-ce que bëgg ngeen seen réew jàmm? Est-ce que nangu ngeen troisième mandat? Est-ce que pare ngeen pour libérer Sénégal? Na ñëpp yëkkati seen loxo te kaw ne Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompue. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Justice corrompue. Justice corrompue. Libérez les otages. Libérez les otages. Sonko par force. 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 Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Libérez les otages. Libérez les otages. Justice corrompue. Justice corrompue. Justice corrompue. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Justice corrompue. Macky Sall assassin. Troisième mandat du fi am. Est-ce que Sénégal bëgg ngeen mu nekk réew jàmm? 2012 dañ ko dénk Sénégal ci njëkk ak teranga. 2019 mu sàcc sunu élection ñu bàyyi mu jàll. Troisième mandat du fi am. 2023 mi ne dafay choisir ay candidats. Nangu ngeen Sonko. Da ngeen nangu Sonko mu gën di gore. Dafa sacrifier adunaam. Islam nee nañ kuy xeex sa réew koo si dee jihaad la. Est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Justice corrompue. Macky
Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Justice corrompue. Troisième mandat du fi am. Troisième mandat du fi am. Oke, jàppalal gaay. Tuubal. Sonko, président sénégalais, Sonko, Macky pousse, dégage, Macky dégage, Macky dégage, Sonko, Sonko. N'acceptons plus toujours à la solde de quelqu'un. Partout en Afrique doit de démocratie. Goudab accompli. Goudab accompli que la politique. C'est vous sera au Khalis. C'est la vie comme la dernière fois. La jeunesse a compris que politique est tout à fait. C'est bon.
L'un des bélets est tombé, mais la donné ses filles. parce que amoon na yéen pour ñu nga xam ne yow la ak moom ñu bëggee ñëpp gars yi voilà, merci. Tous les sympathisants avec nos frères du mouvement Bloc Debout, nous vous remercions pour votre présence d'esprit, pour le fait d'avoir autorisé cette marche. Comme nous l'avions promis, la marche est pacifique jusqu'ici. Et nous souhaitons que la prochaine fois, ou bien les prochaines fois, que cela s'améliore. Nous remercions également les militants
pour votre sacrifice. C'est ça le patriotisme, le don de soi pour la patrie. Les gens ont quitté Kolibantan, Karantaba, Tanaf, Banger, un peu partout dans nos départements pour aller à Goudomp avec leurs propres moyens. Chacun a payé son propre billet. On a donné un franc à personne. Ça montre vraiment votre détermination, votre engagement. Je remercie également tous les responsables. Le coordinateur communal Alassane Mendy, le coordinateur départemental adjoint M. Abla Djante, Landi Mansali, Madame Adji Kambay, Madame le maire, notre frère Achille Mané du mouvement Goudomp Debout, le coordinateur, Monsieur le Président du mouvement Goudomp Debout, Olivier Boukal. Tous les militants, monsieur le professeur Albino Ndeki, de loin je sais que vous êtes de tout corps avec nous. Donc nous nous donnons rendez-vous, nous avons terminé. Dispersons-nous dans la paix et que chacun rentre chez lui dans la paix. Permettez-moi, s'il vous plaît, permettez-moi de m'exprimer en Wolof. Voilà. Pour dire au président Macky Sall que le Sénégal n'est pas à vendre. Le Sénégal n'est pas en propriété privée. Le Sénégal n'est pas pour lui. Il a terminé ses 2 mandats. Il n'aura pas un 3e mandat. Et ce que nous allons lancer comme appel, Sonko day bokk par force. Nous tere Sonko bokk. Pour terminer. Pour terminer, on lui demande de libérer icto facto les détenus politiques. Tous les camarades qui sont en prison doivent être libérés. Ceux qui doivent être en prison sont en liberté. Les Farmagom, les Mambaïnians, tous ces voleurs doivent être emprisonnés. Je vous remercie. Nous ne sommes pas là pour montrer des comportements qui ne sont pas souhaités. Des comportements regrettables. Nous ne sommes pas là pour faire des détaillements. Donc vous avez été responsable jusqu'à maintenant. Restez responsable. Hein? Vous avez effectué votre marche autorisée par le préfet. Vous êtes venu devant la préfecture. Donc devant la préfecture. Ce que j'ai dit aux responsables, d'habitude, quand on fait une marche pacifique, on a des doléances à porter à l'autorité. Ces doléances-là, vous en avez parlé devant la préfecture. Mais vous devriez aussi avoir un document dans lequel toutes ces doléances sont consignées, que vous remettez à l'autorité. Parce que rien ne vous dit que tout ce que vous avez dit, toi là, tu te tais ou je prends mes responsabilités. Je défends tes marios. Il faut me dire. Non, il n'a qu'à se présenter. Vous faites que nous nous présenter. Donc, écoutez. Donc, comme ça, le préfet transmet le document par voie hiérarchique. Mais rien ne vous dit que tout ce que vous avez dit, je l'ai retenu par la tête. Est-ce que je peux le retenir?
Donc c'est seulement cela. Maintenant, tout ce que nous avons entendu, nous le transmettrons. Nous le transmettrons à l'autorité et à qui de droit. Et les institutions de cette République en seront également informées. Mais comme vous l'avez fait aujourd'hui, l'administration territoriale, le préfet, l'administration de manière générale, les forces de défense et de sécurité sont là pour toute la population. Comme vous l'avez fait aujourd'hui, en toute responsabilité, je vous demande de continuer dans cette lancée-là. Voilà. Si vous voulez faire, toutes les activités que vous souhaitez organiser, organisez-les dans la légalité. Et l'administration est là pour accompagner tout le monde. Le préfet n'est avec personne. Le préfet avec tout le monde. Les FDS ne sont avec personne, les FDS sont avec tout le monde. Mais c'est aux populations de rester dans la légalité et de croire en nos institutions. Parce que les institutions sont là pour toute la population. Et nous devons faire confiance à ces institutions-là. Nous sommes tous des Sénégalais et nous croyons en ce Sénégal. Donc il ne faut pas accepter qu'on dise que c'est vous qui voulez détruire le pays. Il ne faut pas l'accepter. Il faut montrer que vous aimez ce pays et que vous allez travailler pour conserver la paix et la tranquillité dans ce pays. Et nous devons le faire tous ensemble. Donc je vous encourage à continuer ainsi et vos doléances seront transmises. Je vous remercie. Voilà donc Food du village, c'est Food du village, un activiste qui est là pour vraiment se battre contre toute injustice. Manam ñun suñu mbébét mooy lan la ñu gis réew mi dafa am benn stabilité boo xamante ni doo am benn anomalie lépp lu ñuy def dañ koy def transparentement di bokk ci combat boo xamante ni dañuy woo comme ndaw Sénégal yëpp ñu manko bokk ndee bokk baay xeex lépp lu nga xamante ni seen yelleef la ñu dàq li nga xamante ni injustice la. waaw te donc injustice boobu ñu ngi gis ni njiitu réew mi jamono ji muy wax ak yéen muy teg peuple sénégalais bi nga xamante ni ñun mënuñu kaa supporter te donc ñu ngi koy ñaxtu encore mu may ñu dox tànk bu ñu am wala ñuy xeexal te mu teggi tànkam fu mu ko teg. voilà ñu gis ne tey comme niñ ko waxee dans les 46 départements ñëpp war nañoo génn mais xëy na yeneen départements yi leeruñu wóoruñu mais en tant que Goudomp tey ñu gis ne maanaam génn nañ te joxe nañ mémorandum bi waroon nañ ko mën a bind en lettre jébbal ko préfet bi mais préfet bi jot na ko daal loolu. voilà donc moi je crois que problème mémorandum loolu nel woon nekk problème parce que man gisuma ko ci benn problème parce que au niveau national def na mémorandum qui a été déposé c'est toutes les 14 régions régions des départementaux sont autorisées ñu def max bi kon ñun bu ñu ñëwee ci voie orale jox ko lu nga xamante mooy suñu doléance wax exposé kon defe naa loolu war nañ ko mën a nangul comme nu mu ko nanguwee te di ko jaajëfal di ko naan tey moom transfert bu ñuy xaar ci moom amul faral ndaw yi amul faral gouvernement Sénégal def moom ñun la fi nekkal te donc ñu ngi ko ciy jaajëfal xamal nga tey ñun ay ndaw lañu bëgg nañu suñu réew te mu tolloo fi nga xamante ni dañuy am benn liberté boobu dañuy gis suñu bopp fépp fu ñu mënante ni mën nañ fa taw tey Sénégal bokk na ci ay réew mi nga xamante ni tey sont exemplaires war nañ bokk ci côté démocratie ñu ngi ci suñu bopp loolu ñu ngi koy ñaan à l'endroit de la jeunesse goudompoise di leen naan nañu bàyyi caaxaan ji parce que tey jii ni benn minimum leader bu ndaw warul mën a joxoñ bu wépp ki nga xamante ni dafa représenté au niveau international Ousmane Sonko du mbirum Goudomp du mbirum Sénégal kese mais au niveau international lay taxawal donc tey di naan la jeunesse goudompoise il est temps que ñu bokk ci ñuy xeex njiitu réew mi suba tey ñun on dit gasta gasta dire au président de la République gasta bi du ñu ne ak force de l'ordre yi mais bu ñu ne gasta moom xam na fa lañ koy waxee moom la ñuy wax gasta lu mu indi lañ koy delloo donc di naan ndaw yi nañu manko xamuñu violence bu ñu indee ñu delloo leen lu ñu indi lañ leen di jox. mais lan ngeen di xaar suba ci Ousmane Sonko nar a wuyu ji donc wuyu Ousmane Sonko du doon problème déedéet wuyu comme nu mu koy dee di def mais dañuy ñaan solennellement au peuple sénégalais dañuy ñaan ñëpp ñu génn massivement topp ko du violence du xeex mais ñoom dañuy wuy seen provocation bu ñu indi la ñuy jël
ñun duñu toog di saaga duñu toog di dagasante amuñu jot boobu ndax ñun du ñuy defaral suñu réew mi du ñuy sikkal suñu réew mi di woo patriote yëpp ñu ñëw manko man Fou du village je ne suis pas là pour Ousmane Sonko ou quelque chose mais je suis là pour le projet qui a été porté au nom de cet individu. Il est en train de faire un clochard bleu au sein de la population sénégalaise kon loolu ñu ngi koy rafetlu di naan na mu taxaw sénégalais fu ñu koy xaar te xam nañu du doon surprise si ñun donc loolu la ñuy ñaan jeunesse bi yëpp. Voilà, ñu gis ngeen def tamit ci pancarte yi nous demandons à la fin des arrestations et détentions arbitraires. Voilà, comme nous ko jógee wax sànq gis nañu def nañu constat que actuellement régime bi ku wax ñu jàpp la ku toxas rek ñu jàpp la boo faxasul rek ñu jàpp la kon ñun dañoo gis ne ñun suñu démocratie a été bafouée parce que régime qui actuel dañoo bëgg ñu am liberté boo xam te ni boobu la ñuy wax suñu naakaar parce que tey gis nañu Sénégal ça a été toujours le cas képp koo am li ngay lay da ngay wax mais kon bu ñu gisee ni tey yaa doon frère ñoo xam te tëj nañu leen sans région Ousmane Sonko actuellement gis nañu koy tey liberté am a été bafouée doomam bi nga xamante ni tey 8 heures waroon na dem école gars yi dañuy taw tëj buntu yëpp mënul génn loolu ñu koy dénoncer di naan à l'opinion publique nañu seetluwaat bu baax la xamante ne mu ngi xew ci biir Goudomp ñun ndaw yi lii lañ joxee te duñu delloo ginnaaw ba ilaa yomb ni tant que Ousmane Sonko fal ñu ko 2024 duñu rëpp. Merci beaucoup merci jaajëf waay.